aouzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fu waay mën a nekk ñoo leen di ziar di leen ñaanal jàmm gudd fan wér-gu-yaram xéewal gu yaatu defar at nag àllaaxira rawatina yéen ñaabu na ci Daaru Salaam Chifaou. Daaru Salaam Chifaou dana seet bu la seetalee wax la sa sarax wala wax la sa cangaay foo ma dem defi jikko fa nga dem defi jikko fa. tey nag dañ leen andil secret bu jëm ci toj liggéey bu toj liggéey par tamit da lay bàyyiwaat nga nekk ci condition yu normal. kon lii nag lu ci wér la yëpp yu ci wér waaye bii nag moom daf cee wér lool te gaaw ci. kon képp koo xamante ni jàpp nga dañ la liggéey nii nag yombut waaye képp koo xam ne daal xam nga dañ la liggéey nga def li may bëgg wax nii ci kàttan suñu borom tabaaraka wa taala suñu borom mën na koo saafara. kon liggéey nag lu am la, njabar tamit lu am la. nit ki des na ko fas ba mu tàggalikoo sagoom, nit ki des na ko liggéey ba ay beem yàqu, li dis na ko liggéey ba li dis na ko liggéey ba mu tëju. ndax boo ko bàyyiwul xel yow mi ñu koy def bu yàggee mooy tëj sa wërsëg. en même temps tamit mën naa dem sax ba indi ak wér-dig yaram goo xam ne doo xam foo jëm ak wér-dig yaram googa. kon lu doy waar la. kon kenn ku ne war ngay fàggane ko surtout jamono ji ak Sénégal yi ñoom dañoo doy waar te dañoo mën jëf ju na ko sudu noonu. kon lu jëm ci wàllu toj liggéey léegi ñaari saar yi ngeen gis yomb na, fàllaxi ak naasi la. moom la ñuy xul a'uuzu bi rabbil falaxi min sharri maa xalaqa wa min sharri xaasiqin isaa waqaba wa min sharri nafaasaati fil uqadi wa min sharri xaasidin isaa xasada mu jeex. nga ñëwaat ci deuxième bi bismillaahi rahmaani rahiim xul a'uuzu bi rabbin naasi malikin naasi ilaahin naasi min sharril waswaasil xannaasi allasi yuwaswisu fii suduuri naasi minal jinnati wan naasi mu jeex. muy falax ak naasi. léegi da ngay dem nga wut xob poftan bu mag ngay wut nag, ndax poftan am na xob yu mag. da ngay dem nga wut xob poftan bu mag bu mën a bind lii. boo demee ca poftan nga ne ko naam jàng faatiha benn, ne ko naam lëy dagg ca fukki xob ak benn lay doon. fukki xobi poftan ak benn lay doon. boo ko daggee pare nga ñëw sa kër nga toog nga bind ci lii ca kaw nga njëkk te bind falaxi bii nga ci suuf nga bind ci naas yi mu jeex ba fukki xob yëpp benn mat. noonu lañ koy bindee. xob boo dem da ngay bind falaxi ca kaw bind naas yi ci suuf ba xob yëpp fukki xob yëpp ak benn mat. nga wut sa siwo 5 litres wala 10 litres nga def ko ndox jël xob ya sóob ca nga daal di dem sango ca nag juróom-ñaari fan nga koy sangoo. boo ko sangoo pare nga wormal xob yi nga ko doon jëriñoo wàq ba mu xóot gas wala nga gas fenn wàq ba mu xóot rek nga suul ko fa. boo ko amul tamit mën nga ko teg ci poubelle mbalit ba rek ndax fekk na mbind moom dañ na. waaye boo amee foo ko suul nag moom gas ko suul. loolu yéema la ci toj liggéey ndax ñaari saar yi biñ jabaree Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu tàggale ko xelam moom lañ ko wàcceel, moom lañ ko mocce woon mu wér. moo tax mu ne bisib keroog la yàlla wàcce saaru naasi ak fàllaxi mocce ko xeeru naasi mooy gën ci nit ñi muy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. njabar nag lu am la, liggéey ni tamit lu wér la ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam liggéey nañ ko ba liggéey jàpp ko. am na ñu ne ñetti fan, am na ñu ne weer, am na ñu ne wax yi wute na waaye lu ci am daal liggéey ko moom jàpp na ko moom. kon ñun ñi nga xam ne ay nit ordinaire lañ rek kon yàlla na yàlla musal ci liggéey ba àggal sama kilifa diini sax liggéey daf leen di jàpp. kon yàlla ñoo leen gën a mën a wut muslaay. li ñu wut muslaay kenn wutu ko muslaay ndax ku nit ñi dawal jëwal si rek da nga war a mucc ci ayu làmmiñ ak ayu bët te nit ñi léegi dañoo ñemee loolu. kon yàlla na yàlla aar musal ñu ci ayu làmmiñ ak ayu bët ak mbooleem luy yàqal doomu aadama moo xam rab la moo xam jinne la moo xam seytaane la moo xam ab liggéey la. yàlla na suñu borom tabaaraka wa taala musal. kon lii lu ci gaaw la falaxe ak naa da nga dem nga wut xob poftan suba teel la nga jigéen boo koy wut wala ginnaaw bu ñu julee timis ba pare boo àggee nga jàng faatiha ba mu jeex nga dagg xob poftano ne ko naam lay nga boo ñëwee nga bind ca falaxi ba mu jeex ca suuf nga bind ca naasi ba mu jeex bu ko defee nag
nga daal di koy dem wut sa siop ndox 10 litres wala 5 litres nga def ko ca nga sangoo ko juróom-ñaari fan ci kàttan suñu borom daal liggéey bu mu fekk ci nit ak jafe-jafe bu mu fekk ci nit lii mën na ko saafara ñoo ngi leen siyaat leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.